22 23 24 mu jeex mën na am mu taseeg bis bi nga xam ne ci la weeru baraxlu bi di jeex wala mu taseeg bis bu njëkk ci weeru koor léegi sëriñ bi dafa ootewaat léegi mais naa digal nit ñi ci ndigalam lu ñuy wirra di ko sikkar bët bu set ngir yàlla musal leen ci xay wi nga xam ne jaaxal na ñëpp mu ne bët bu set nekk boo xëyee na nga sikkar salaamun qawlan min rabbin rahimin téeméer ak fanweer ak benn sikkar itam astakfi kulla sharrin bi laa ilaha illa allahu téeméeri yoon ku ci mën a teg yaa latiif junne yoon salaatul faatiha téeméeri yoon nga jox ko yonent bi addiya nga teg ko ci yooyu benn bu ci nekk rek musal na nit moo tax ñett yëpp ku ko mën a boole moo gën jox na ci ndigal képp ku ko dégg nii jox na la ci ndigal pour nga koy jëfandikoo ñu ñaanal yàlla wattu leen te musal leen aar leen aar mboolem jullit ñëpp fu ñu mën a nekk ci àddina barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag loolu mooy message bi ma bëggoon a jotal ci ndigalam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu